tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. A'uuzu billaahi min mayli xayri ridaar wa min suruuri ammaa sunnaa sunu xikma tey mu ngi jëm ci lenn ci jikko yi sëriñ Tuuba jikko woowoon te sëriñ Musaa Ka indi ko ci taalifam bi tudd boroomam noo ko dajale fii ngir ku ko dégg man cee jël jikko yoo xam ne dina la jariñ dafa wax ni sëriñ bi day jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem du tooñ ku ko tooñ mu jéggal di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof lu dul kuy may boroomam du digle lu bon du moy ngir tiit du bew ngir bég du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonen mësula tawat lu xew ci kudul boroomam du daw ay noon du yoxi ngir pexem nit du yoqi du daw du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba tax mu wor farata ya ko war du dégg nodd mbaa kabar te teewul du tabje ba tiim du yeexal wenn waxtu du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj du denc alal lu dul téerey boroomam du tëdd ci ay lal du lekk ba regg day gàddu tiisu nit ñi yërëm na ndaw ñi teral na mag ñi woyof ba ni toyyu diis ba ni gann ci wet lewet ba ni domm saf-sap ak boroomam te sawar te yaatu te xër te am ngor rafet jëf saf xorom bari teggin ku ñëw mu teral du boddi du ñaxtu du jànni du xotti saatir mooy li ñuy wax humilier nit du jëw du xool lu warul maanaam du luññutu mbiri nit siisul du mer du xul am nañu koy wax xultu mooy di jàmbat maanaam du xaste du dóore du fayantoo du dog warma du reetaan nit maanaam du ñaawal nit du parparloo du sot nit du yàqub der jikko yi yenn la ci jikko yi nga xam ni sëriñ Musaa Ka indi na ko ci taalifam boobu tudd boroomam te ñu man cee jànge lu bare bari ci jikko yi sëriñ Tuuba te man cee roy donte mënuñoo mel nii népp sax ku ci tànn ay jikko fas ko yéene jikko woo amaana dina la jariñ àdduna ak àllaxira yàlla na nu suñu borom defal dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullah tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi.